N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. La
yàlla la bu doon ngeen faa du sore àdduna baaxoo coow waaye ku wet xam ka la mën bu ngeen ko xamulit dégg ngeen ko kooku mooy Serigne Alaaji Mballo borom Casamance borom Gambia people di ab tradipraticien waaw wow fajkatu cosaan ak aada ku yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada kooku mooy Serigne Alaaji Mballo dana faj lu ca mel ni hémorroïde góor gu tële jigéen ji bëgg a am borom kër wala góor gi bëgg a am soxna yow mi ut mbooloo te bëgg bayre bu saf lool saf sàpp yow mi bëgg bayre njaay baloo jaay du taxawaalu yow mi def examen te bëgg cee at mi ci yow mi bëgg a tukki bitim réew say këy tage tembe kenn rek moo ma ca doy kooku mooy Serigne Alaaji Mballo borom Casamance jigéen ji taw a am doom moo ma ca doy kooku mooy ku yàlla may ba àdduna yépp daal di ko koy seedeel bu ngeen nekkee Sénégal mën ngeen ko woo ci 77 560 96 46 bu dee ca Gambie mën ngeen ko woo ci 00 220 73 91 603 nga daal di jokkoo ak Serigne Alaaji Mballo ka yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada kii daal du ca kenn te kenn du ca moom Sénégal yépp daal di nañu booloo daal di koy nangul la ko yàlla may kii xalimaam du laal suuf duggal rek génn sa aajo daal di faju ak Serigne Alaaji Mballo rek lu waay bëgg lu ne da nga koy am